salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal sëriñ Aliou Niass sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah siyaar bi ñuy wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàttee bës cloche bi abonné wu si suñu page waxtaan si xam-xam adresse bi ni nga ko leen ko waxee saa su nekk moo nekk cité Aliou Sow fële ca Goup si wetu jumaa ja soo wootee incha allah rabbi ñu jël si la sëñ bi tey li ñu bëggoon waxtaanee mooy li nga xam ne nii sëy yu bëri ñu ngi tas ndax tey gi nii xale yu bëri yàlla dafa def suñu taqee soxna kattan bi nga xam ne nii tey gi nii moom la ñu mën a yore seen jabar du fa nekkati sëñ bi ñu bëggoon rek tey waxtaanee luy yàqu kattan mooy maanaam impuissance sexuelle bi nekk si xale yi. waaw daf cee bari nag léegi jamono waaye nag li ko waral la nit ñi war a teel a wàcc gis nga booy dem ba xamatu fa nga jëm da ngay delluwaat fa nga jóge gis nga damaa agsi sama benn kër xarit Cheikh ku baax la ndeysaan nu bokk añ ba noppi ma ne ko yow c'est di ngeen togg ni moom lu mu ndax ni mu mel daal nuñ ko toggee mu ne ma man du ñu togg suma kër lu am jimbo ma ne ko lu tax mu ne ma feebar yi ngay gis yu bari jimbo bee ko waral surtout wàllum kàttanu sëy ma ne ko wax nga dëgg seede yàlla ma ne ko wax nga dëgg ndaxte dégg naa bés ci benn kii wu YouTube mu ne xaw ma 200 lan la xam nga loolu moom amul tur luñ naan ay di ko utal ay notification ay 200 ak 800 xam nga ni loolu wul tubaab ak loi moo yem loi démocratie bi ñuy woo ak tubaab ñoo yem lu mu xamul mën nañ ne nguuru Macky sax ñoo yem lu mu xamul nuñ koy woowee rek dañ koy utal tur woo xam ne doo ko xam yow ci boppam waaw dañ koy utal lu compliqué dégg nga waaw léegi nag loolee day jur ay jafe-jafe yu bari si doomi aadama bi dégg nga moo tax nit ki ndeysaan damay waxtaan ba si yàgg kilifa daal may woo ni ma dangaa dem ci Sonko ma ne ko déet damaa tuxu ndax Macky daa yóbbu ta faral saa su nekk da lay gën a teg gàcc heure boo ko sottalee rek suba mu defati beneen heure bu gën a rëy boobu xoolal lii rek xewu si bëgguma sax wax si politique ndax amul benn njariñ nga dem si dëkk tubaab bañ ñuy wàccee di ñu xeebal ci àdduna bi yëpp amul benn njariñ te loo wax ci dëkk sénégalais yëpp nga ko wax kon yàlla na yàlla barkeel te def taw féex a xéewal defal nu si réew mi jàmm ak yëkkateeku kon ñu dem si suñu waxtaan bi ba tey waaw nit ki suñu borom dogalee doomi aadama bi xoolul lu muy lekk yu baree bari daf ko yomb te léegi di ëppal lekk mburu gi buñ ko mënoon di wàññi tuuti dina baax loolu dégg nga mburu yi nañ koy wàññi surtout nag boo doonee nitu yaram yooyee da nga koy wàññi parce que day gën a yokku li nga xam ne mooy feebaru biir lu mel ni hémorroïde daf koy gën a yokku lu mel ni ballonnement daf koy gën a yokku te gis nga xamuñu biir dooleem ndax biir dana tax ngóora di yomb ak kàttanam it di yomb tey jii nii nit ki nga xam ne tey suñu borom dafa dogal wàllum kàttanam wàññeeku ci lu bari na seetlu la muy lekk tey xool yaramam gis nga am na nit ñoo xam ne tey ña ngi lay jàmbat awra su gàtt te bu ñu xamoon li koy dindi sax ay reewalee ni jàpp tey ji boo nee yokk ñu ne non yokk amul déedéet am na yoo xam ne bu ko nit di jëfandikoo graisse yi nga xam ne mooy xëcc siddit bi mu mën a dellu graisse yooyu day wàcc waaw dégg nga comme tey jii doomi aadama bi yàlla dogal muy def fajar gu nekk balaa moo lekk dara mu jël blanc d'œuf ak ndoxu limon muy limon rek ñaari limon mu pàccal ko boole ko blanc d'œuf loolee di ko jëfandikoo gisa ni muy yokkee kàttanu doomi aadama bi noonu lay génni awra bi yokki ko ba awra bi bu jugee deret ju bari da ciy deñ lu mel ni ndijj bopp tey ji ku koy jëfandikoo di ko tibb benn kuddu café di ko baxal ci xaaju kaas mooy demi litre di ko ci naan ku loolee dafa bokk ci guddal awra dégg nga ndeysaan mag ñu bu nekkaan ñoom dañuy jël watar boole ko dambal di ko ci yooyu du loolu yi jàggal ci kaw waaw loolu man am naa ci yoon boo xam ne teewlu dëgg la laaj waaw kooku faaw nga dem ba dëkk ba liggéey ko fa teewlu ko ut jami ànd ak waaye xam nga Ndakaaru boo fi nekkee daal la ko jot gi doo ko am da ngay bëgg sax génn sa kër am leneen looy def keem ak lay wax ab sox xam nga mënoo dog tey jii ki ñëw ne la sama doom dañ koo jàpp loo ci man da ngay toog ñaanal ko ki ñëw ne la man damaa daanu démb ci guddi maa ngi nii di sox dem naa ñu ne ma AVC kii dafa xëy ñëw ndax biiram bi kenn xamul lu mu lekk ndeysaan ndaw si dafa ñëw
bàyyi ji wax ne biir bi de kenn xamul lu mu lekk waaye nag mënuma laa fayandoo loolu lépp nag li nga wax ma ne ko 30 000 de laa koy faje mu ne mënuma laa fay lépp waaw te it man damaa wóolu ni ba xam dana wér xaw ma fan la ñu jóge wax nangam ak nangam ma ne ko léegi li am mooy da ngay toog nga xaar ma faj ko léegi mu wér léegi nga jox ma sama xaalis léegi comme que loolu nga wax mooy gën a gaaw mu toog xale bi ma def li may def jàng la may jàng daal di ko koy jege leen ndax doo mën a teg sa loxo ci biiram ndax jigéen la damay jël bant bi rek dóor ko ci biir bi daal di jëlaat sama bant teg ne ko na toog noonu mu toog ba ci yàgg rek ma laaj ko ne ko sedd na mu ne ma waa sedd na ma ne ko kon sama xaalis lañ ma ko jox te biir boobu bu ko daanee la te bu nekkee ma ngi may dégg na ñëw laaj ma la ma joxoon du ko mës a daanee la ti saa yi mag ñi foo wunu xoolu wunu lu mu lay jox day wér waaw moo tax nit ki boo leen jëflante ndeysaan léeg-léeg nga wax sax nit ki ne la ni gëmee mbir ne ko déedéet ndaxte yow tey mënoo bëgg nit ñi gëm la nga yor yow gëmoo ko yàlla nañu yegg ci yàlla musa mënul nekk benn mooy danga cee amul firnde yu wóor xam nga tey jii daan ko ceeb di ko dugal sab gémmiñ tey ab faaleen du la nettali moom nu fu mu ko mënee daf koo tàmm te daf koo bëgg ak jaajeen yeeg ndóoyeen ni dégg ñooñu tàmm nañ ay maccaat ak yooyu duñ la wax nu ko tàmmee dégg nga loolu la de moom waaw ba sot di leer xeer rek tuuti da ciy baax tuuti moo tax doomi aadama bi nit ki li nga koy xam ne yaa ngi ko koy faj nit ki balaa dara xew na ca xam-xam ba am na nga ko xam maîtriser ko waaw ndeysaan bés naagu daf maa dal ma ne sunguf ak reen gisuma Sénégal ku ma ci agsi fii góor gi daal di may woo ne ma juum nga de ma ne ko lu tax mu ne mu mukk bu mu la dalati ba nga naagu ci xam-xam loo xam-xam-xam am na loo desal looloo àdduna ñu ànd tey ji tubaab bi gën a dàq defar oto sax am na loo xam ne xamu ko ci oto te bu ko xamoon oto yi muy defar mu gën a garaaw dégg nga mën nga dajeeg fee xale bu tuuti mu fees tell gën laa doon kàngam yow ngay dox di daraawu déedéet mbir mi du foofu xam nga tey ji suñu borom moo lay tànnal yoonam mu ne la jaaral nii waaw yow nag mënoon ngaa bëgg leneen sa dund gi waaw bëggoon commerce liggéey ci tedd ci yàlla ne déedéet moom du commerce de daa war a jariñ ñi nit ñi waaw yow nga naan commerce yow fajar dem liggéey xëy wàcc yàlla ne déedéet yow waroon nelaw guddi sax bay xëy wàcc ba ngay xale la koy bindi moom xamut hasard ba ngay xale la lay bindee nelaw guddi doo ko am nga màgg mel noonee wallaay léeg-léeg nga bëgg ko waaye doo ko sañ waaw li waa ji naa tëdd naa wëlbateeku côté bu nekk xalaat soxlay diw parce que sëriñ gu naan la yomb na day lekk ay ginaar di tëdd di waaye lu ci yomb amu ca de li ma waxoon waa ji am mbir am mu jox ma ab machine ba baaxut te ma xam ko xam ak bii xam seen lépp waaye damay wax saa su nekk yàlla bu nu yàlla may xolu di yàqal nit la ma sama nijaay waxoon ne ma boo gisee secret yu garaaw yi ma la koy jàngal damay bañ ëllëg nit mën laa duut baaraam ci xam-xam waaye doonul loo xam ne danga koy jëfal bu nekkoon ñenn ñi duma leen ko xamal waaye sa xol laa xam mag ñi noonu lañ lay jàngale mooy ñoom dañ lay jàng ba noppi doot di la jàngal moo tax xam-xam bopp ba mu amul ba noppi yar amul fa ma ngi mel ni ab mbaam moo yàpp ay téere kon mag ñi yàlla nu yàlla fayal mag ñi ki nga xam ne tey ji ngóore dafa soxla ngóore gu dëgër këcc yii si xeetu sekkari alda yi waa ji dafa wax ne ma akasaa gi man daal dafa daw sama biir te nag dama seetlu ballottement bi dafa arrêté ma ne ko déet da nga amee woon hémorroïde ndax akasaa bi faju la kase si wàllum ngóore dafa fajaale hémorroïde bi ndax la ma fekk rek lay fajaale xam nga parce que daf lay xoddali waaw te doomi aadama yi léeg-léeg ñu laal yoo xam ne tey jii baaxul ci yaramu doomi aadama gis nga lii képp koo xam ne suñu borom dogal na nga jëfandikoo ko nii ma la ko waxee da ngay ut kii senjeñ gu tooy ut mbërbëf reenu senjeñ gu tooy reenu mbërbëf boo amee bu tooy moo gën xam na jafe nag tuuti waaye boo mënoon am bu tooy mu gën nga wut reenu mbàcc coor moom bu tooy bi moom bul ko xalaate gis sax du bari loo ko gis waaw xanaa nga dem buddil ko sa bopp nga wut reenu mbàcc coor nga boole ko reenu was-wasoor ak reenu nem-nem reenu nem-nem bi bu tooy yomb nag kër yu bari sax nag lu mel ni Louga boo ko demee doo ko fa ñàkk daanaka kër yëpp la fa am nga jël yooyee boolee ko def ko jël ci benn bu nekk ñaar ndeysaan noonu la ko góor gi waxee
nga jël ko benn bu nekk ñaari ñaar mu ne ma mu def ko ci butéel di ko jëfandikoo. gis nga loolee góor gi ma ko jàngal nee na ma diw ku ma xam ci koñ bi lu ba baax ne ma loolu gis nga jëkkëram xaw ma nag woon ni looloo ko yóbbu génn xamoon naa ne moom jour boobu da doon matu génn àdduna xam naa wax nañ ma ko. mu ne ma jëkkëram dañoo ñëwoon jëkkër ji ñu wax ma ci loolu jëkkër ji du jugal waaw ngeen jéggal ma ci kàddu gi waaye jëkkër ji dafa du jugal awra si day nooy waaye day bëgg a sëy kooku mooy ñàkk kàttan dëgg am na nag lu koy defee mooy foye sa kanam day dem ba siddit bi dafa am lu ci yolom léegi nag lii ma lay wax moom lañ ko defaloon mu jël benn bu nekk reen bu nekk ñaar te ndaw si moo ko wuti ndaysaan yàlla na ko yàlla yërëm te si ëmb boobu la génn àdduna ndaysaan moo tax léeg-léeg ndaysaan yàlla xañ nit dara fekk dafa gënagul ci ñoom waaw nee na ma góor gi nee na ma ba ko ndaw si defee jox ko jëkkër ji moo dawaat ñëw ne ko lii mbaa duñ ko wàññi ne ma waa ji macha allah waaye lii mbaa duñ ko wàññi lii est-ce que dinaa ko mën a wéy mais looloo ko génnee àdduna ba mu ci jëlee ëmb daf cee jël ëmb rek ba muy am doom yàlla yóbbaale ko dégg nga yàlla na ko yàlla yërëm amiin moo tax loolee képp ku sunu borom dogal nga jël ci reen bu ne yii ma wax ñaari nga koy jëfandikoo mbàcci coor ñaari takk senjeñ ñaari takk was-wasoor ñaari mooy waxuma la ñaari takk yi takk comme caara yi ñuy def ak ay jàmm waaw déedéet benn ñaari reen waaw ñaari reen reenu neb ñaar reenu was-wasoor ñaar nga jël loolu xooj ko ci butéel sotti ci ndox mu tàng ngir mu gaaw a yebbi boo bëggee naan ci saa boo ko deful ndox mu tàng nag nga xooj ko suba gi bàyyi ba mu xëy suba nga xëyaat suba nga jël ko di ko naan chaque jour nga koy naan gis nga loolee awra si dana dëgër te ba noppi dana sëy nu mu normale waaye boo mënoon am yu tooy yi moo gën parce que léeg-léeg gars yi nga gis nit weer garab goo xam ne def na naa jël ko wal ko sunguf tegal la waaw léegi yow dama lay jox benn misaal garab gi doole jamu amoon yëpp ca at ma nga jël ko te weeree ko naaj xam ne day lakk lu mu fa fekk de boo gisee garabu tubaab bi di am effet secondaire dañ koy daggee ak acide boobu ñu koy daggee day indi ay problème te nag def leen attention si yenn garabu góor yi fii laa leen koy wax am na ñoo xam ne dañuy dem si marché yi jënd fa Viagra benn garab la woo xam ne dañ koy jaay buñ ko jaayee Viagra moomu ñoom dañ koy jël ñu dëbb ko def ko ci sunguf yi mélangé ko waaw buñ ko mélangé jël loolee jox ko doomi aadama bi mu mel ni gaynde mais bu ko yaram bi tàmmee bu amatul garabu moom danaan si moom garabu olof la mais bu ko amatul du dëgër moom pour moom garabu olof lay jëfandikoo waaye déedéet garabu tubaab la moom lañ ko jox waaw te xamu ko paa bi nee na ma benn doomu Viagra sama nijaay ma koy nettali tubaab bi dañ ciy def lu tolloog doole ji tey dañ nag naan la lu tolloog fukki petit cola te yow benn petit cola rek nga xëy suba lekk ko yow loolu àdduna bu tukki la xaw ma lan ay loolu àdduna bu tukki la góor gu xëy lekk benn doomu petit cola ay kooku àdduna bu tukki suñu technicien yàlla barke ñu wax ne temps bi muy ci muccal ma sa xam naa ne loolu dañ ci gën a yaatalaat ndax loolu suñ ci defee émission gars yi duñ ci doyal ndax njëriñ bi nga xam ne ni dañ leen koy amal parce que tamit moom mooy neexal sëy te gars yi tamit li ñuy faral di wax rek ba ngay jóge sa kër papa moo du ceeb ak diwli rek moo fa kii woon waaw te donc loolu lu ci am solo la te ba am na benn message bu ma bëgg yónni ñu ciy boole entraînement yi tamit waaw nañ ci boole entraînement ak it di moytandiku di jëfandiku ci garabu kàttan lu bari parce que am na ci yenn yoo xam ne bu ko yaram àttanatul nga koy teg parce que guddi nga bëgg def ko juróomi yoon wala ñeenti yoon wala ñetti yoon te yaram benn rek la ci doyal dégg nga bëgg cee sëy du sotti jërëjëf dégg nga voilà du sotti adresse bi moom moo nekk cité Aline Sow fële ca Golf Sud téléphone yi nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ñu lay ñaan la ngeen bës cloche bi abonné di la jox rendez-vous suñu benn émission waxtaan si xam-xam